asalaamaaleykum mbokki Sénégal Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi nag tey dañ fay am tiis wu méttee métti woo xamante ni suñu benn mbokku taalibe Tidiane bu bëgg Seydil Hadji Malick Sy bu bëgg Serigne Babacar Sy bu bëgg Seydina Mouhamad mbokk yi tey moo wàññeeku mbokk yi ngeen xam ko ci fan yii rek weesuwul dara yàggul dara ma def ak moom ñaari vidéo yoo xamante ni mbokk yi miin ngeen ko muy Mansour tabarakallahu dëkk Ndar yàlla boole woon nu man ak moom ndeysaan mu jugee Ndar nii dafa bëgg ma def ak moom clip ñu jàpp ko ci àjjuma tabarkalla yàlla foose ko ndeysaan mu wër àddina bépp boole ma ak ñoom ndeysaan ñu jàppat ko àjjuma bii passé tabarakallahu mu ñëwaat ma amaat contretemps ma téye ko fi ba dimanche bii passé mbokk yi ci laa def ak moom vidéo bi ma leen di bëgg a wan tabarkalla mu wax ci wax yi mu ci wax mbokk yi ma bëgg ñu ànd ñu ñëpp ñu déglu li nga xamante ni mooy li mu ci wax mbokk yi. sa gam gi mama jaral jugee Ndar dem ba Tiwaawan sama ruu gi yow mi ngi jalal fu la neex jëmee ma fa yow yonente bi tey ma wayal la ashrafal xalqi yaa jara àndal ana soppe Sëriñ Baba way naa la daal xalifa yaa jara àndal Sëriñ Babacar way naa la maam mbay zuya matawo faw ñu way sunu maam Sëriñ Babacar lay Sëriñ Babacar way naa la Sëriñ Babacar. mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu kooku mooy Mansour di wax ni tabarkalla gaañu na fii tey ci Tiwaawan tey ci fajar tabarkalla dama xëy rek ñu woo ma ni ma faatu na mbokk yi di wax képp koo xamante nii rek taalibe Cheikh Ahmed Tidiane Chérif nga wala ngay taalibe Seydil Hadji Malick wala ngay taalibe Serigne Babacar Sy wala ngay wax ashhadu an laa ilaha illa allah boo nu mënee dimbali tabarakallahu ci dëjëm bi ndax ndeysaan yàlla moo dogal ni sopp gu mu sopp Seydil Hadji Malick looloo waraloon yàlla indi ko fii ba Tiwaawan moom ko fi te ci biir waxtaan wi may waxtaan ak moom muy wax ni bis bu ma faatoo na ma yàlla def ñu indi ma Tiwaawan suul ma fi ndax dafay wax ni Serigne Cheikh bu Serigne Mansour mooy sëriñam tabarkalla mbokk yi mi ngi noonu di wax ni képp koo xamante ni bëgg ngaa jàppale ay mbokkam ci dëj bi ñu ngi lay wax nga jàpp ci 77 422 72 62 ndax suñu mbokk la tabarakallahu yàlla am nu mu ko defoon mu am nu mu mel waaye di nit koo xamante ni nag ku bëgg Seydina Mouhamad la ku bëgg Serigne Babacar Sy la ku bëgg taalibe Cheikh Ahmed Tidiane Chérif la ki may wax nag dut kenn xam na ko Pam Malick Mbaye xam na ko Cheikh Tidiane xam na ko képp kuy tàggkatu yonent bi rek da nga xamante ni yaa ngi aju ci kër Seydil Hadji Malick xam nga ko bu baax ndax foo mën di nekk ci àddina jël na xaalisam paas fekk la fa tabarakallahu di ko ñaanal yàlla xare ko àjjana ci barki yonent bi Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV jërë ngeen jëf